asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen dalal seen bi seen si la daan teglu tey nag dama leen bëgg wan naka la ñuy defee défilement automatique ci TikTok maanaam vidéo par exemple vidéo boo seetaan bu jeexee rek day jàllal boppam nga xam ne ba ca topp day ñëw te yow doo laal téléphone nga xam ne bu la neexee da ngay teg sa téléphone waaw vidéo bu jeex benn topp ca pour ñi nga xamante ni ay amateur TikTok lan loolu laa leen bëgg wan tey loolu c'est simple par exemple boo ñëwee ci benn vidéo comme par exemple vidéo bi ma tiim nii da nga def appilon maanaam da nga bës vidéo bi téye boo defee appilon bu la indilee tableau bi nga wàcc soo wàccee da nga gis fii ñu bind défilement automatique soo ko coché nga vidéo laat soo bi nii may seetaan ni boo ko seetaan ni moom jeex rek nga beneen dégg waaw j'espère que vidéo bi kii bi astuce bi leer na jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf gaay jaajëfate